toog ba yàgg man de ñàkk naa juróom-ñaar fukki at loolu dégguma kenn koy wax te wallaay ñàkk nga ko ndax du dellusiwaat de kon li nu desee kus néew ci àddina yàlla ñun sëñ daara yi ak ñi ne ci daara yi dañoo war a jàngaat ak suñ bopp bu baax a baax li ñuy wax xoolante ci ay bët waxante dëgg xoolante ci ay bët waxante dëgg jot na ci ñun sëñ daara yii. Ahmed ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de si xam naa ko kay mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel da ngay def sadaxa jaariya maanaam sarax bu dul dagg xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal sëñ Khadim Ndiaye Rachide taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sa wala sa ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mboolem mbokk yi fi teew yépp ak fépp foo xam ne nii suñu kàddu dana fa àgg ñu ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi kilifa yi nga xamee ne nii ñoom ñoo fi teew Cheikh Ibrahima maam góor Ndiaye waaye suñ kilifa ak bopp gi nga xamee ne nii moo fi teew di sëñ Xuseyn moom ci ndigalal suñu kilifa ñun ñëpp di sëñ Abdourahman Mboup di ñaan suñ borom tabaraka wa taala mennum moom mi nga xam ne moo amuk fay mu fayal leen boppam xam naa ñu jéggalu ci toogaay beeg daluwaay bi ak coonay dikk bi ak dellu bi waaye loolu ci suñ jégguluk bopp la ñun waaye ci yéen moom xam naa ne du ko jar ci yéen ndax li ngeen jóg da leen koo jaral moo tax fi ngeen jëm it jaral leen ko ak li leen tax a jóg te mooy alxuraan di téeréb suñ borom tabaraka wa taala bi nga xam ne moo ñu fi boole ñun ñëpp yàlla nañ suñ borom tabaraka wa taala jox barkeb téere boobu ni mu ko waxee ci alxuraan ne téere la bu ñu barkeel kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayaati kon barke boobu na ci téere bi te suñ borom rekk moo xam nu mu toll yàlla naa ko sëmbartal ci suñ kaw ñun ñëpp def mboolem jéego yi nga xame ni seqi ngeen ko ci dikk gi ak dellu gi lépp fi misaani xasanaatikum def ko mu nekk sababu tàbbi suñuy àjjana waaye jéggal ñu ci suñuy bàkkaar yëkkatil ñu ci suñuy daraja kon ginnaaw buñ sante ñëpp ci mboolem foo xam ne ni addu ga dana fa egg jaajëfal ñëpp jaaraamal ñëpp ginnaaw buñ jiitalee sant suñu borom tabaraka wa taala niñ ko tàmbalee ak julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam naa kàddu gi ci ñett la doon jëm benn bi mooy cant gi dañ ko bëgg a gàttal ca lañ tàmbalee ñaareel bi mooy jéggulu ci ñi nga xamee ne ni ñoom lañ dëkkal te bokk ak ñoom fii nga xamee ne ni moom mooy dëkk bi ak li ko wër ndax xam nañ ne ay gone moom ku leen yor ña nga dëkkal saa su ne yaa ngi leen di ameel àq dëkkandoo rek daa am àq waaye rawatina dëkk ak ay gone ay donga waaye alhamdulillah bi yàlla defee ñi nga dëkkal it ñoom daa di
wax li ngeen di tuddee comprendre nañ xale yooyu xam nañ leen ndax ñooñ daara lañ ndax tund wi moom tund Mbaakol moom ku ne fi daara du nekk lu yéeme ni ko suñ mag gi waxe woon léegi rawatina dëkk boo xamee ne nii daara moo ko sanc dëkk bi daara moo ko sanc daara la ma sa xam kon suñ demee ba indiwaat fii lii rek ni ko suñ mag gi waxee dañoo delloowaat mbattu la ca ndaala kon ñooñi nga xam ne ñoo ngi dëkk ak ñoom te saa su ne suñuy àq di dal ci seen kaw ci loo xam ne ni xale yi ñoo leen koy teg te ñun xam nañ ci dara tey duy yàgg ba jàmbat si la ko kon ñoo ngi leen di jéggulul ci loolu bu baax a baax di ñaan suñ borom tabaraka wa taala mu def coono yooyu ak yooyu yëpp fii misaani xasanaatikum ginnaaw loolu mbokk yi fii nga xam ne fii lañ daje muy bërëb bi ak baas bi li ñu fi andi di alxuraan te ñun ñii ñëpp ñu nekk ay nit ñoo xam ne nii wala boog ñu ci ëpp di yëngu ci daara ak ci biir alxuraan ku ci yënguwuti sa loxo ma nga cay yëngu moo xam ci man-manam wala ci am-amam wala ci waxam wala ci jëfam ba ca soxna yi nga xamee ne nii ñoom lañ ànd ak ñoom liggéey bi wante fàtte nañ leen a tudd waaye ñoom doy na leen sëkk rek fayub suñ borom tabaraka wa taala daanaka sunu tudd ñun ci ñoom amul solo suñ borom mi nga xamee ne moo tax ñuy def te xam na liñ fiy def ak li ñuy daj ci biir daara ji yàlla na leen fayal boppam fay mboolem jullit ñi waaye nag ñu delluwaat ci ab dénkaane bu ndaw boo xam ne nii ñun ñëpp nañ ko bàyyiwaat xel ñun ñiy liggéey ci daara fi mu ne nii rawatina ci biir alxuraan ndax mbir yi kat mel na ni ndoxum mi ngi ciy waaj a dugg bu fekkee dugg ci ba noppi ak alxuraan ñi kan mag ñi ko yoroon te xamoon la ko taxoon a jóg ñoom dañ koo wute woon àllaaxira dañ cee nekkoon nekk ci ngir jëmmi suñ borom ak wut ci àllaaxira loola nag moo war a nekk jubluwaay képp koo xam ne daa nekk di yëngu ci daara ñun nag lu bari ci ñun léegi sama bopp nag laa ciy jiital léegi àdduna mi ngi leen ciy bëgg puus bañ ciy dugal yeneen li ci bokkut te loolu kat la koy waral rek mooy fàtte ndénkaaneel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala boog gën a jublu ci àdduna ji rawatina yi ci xew léegi yu baree bari ñun ñëpp xam nañ ko donte ña nga xam ne ñooy sos loola ak ña koy def bëgg gën a kaweel alxuraan ji ak bëgg gën koo defar ak bëgg nit ñi gën cee góorgóorlu waaye nag waruñoo yóbbee ñun suñ daara yi it ñu jox loola yitte ba li fàtte li nga xam ne moo taxoon a jóg daara ak mag ñi ko sosoon lañ ci doon def buñ nee mag ña nag dañ noo tàmbalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak sahabaam ya nga xam ne ñoom la yar ñoom day da leen a yaroon ci jàng alxuraan ji ak xam ko ak dégg ko ba noppi jëfe ko ñoom sahaaba yi nañ ko waxe ci bari ci ñoom niñ ko nettalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallama benn bis génn na ñu ñëwee ci hadisu Sahl ibn Sa'd fi sunani abi daawud ak musnadu imam ahmad da nga fa fekk hadis bi mu ne benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama génn na fekk ñun ñu ngi toog di jàng alxuraan ñoom dañ doon toog di jàng alxuraan di ko jàngalante seen diggante ngir rawante ca ni leen ko suñ borom waxee ci alxuraan fastabiqu alxayraat saabiqu ila magfirati min rabbikum wa saari'u yooyu yépp yu suñ borom di digle suñ borom digle nañu musaabaqa waaye musaabaqa jëm fan fastabiqu alxayraat wa saari'u ila magfirati min rabbikum ñoom ca loolu lañ doon jëm seen musaabaqa foofa lañ ko jëmale seen rawante ci alxuraan foofa lañ ko jëmale woon kon ñun it lii nga xam ne moom la ñuy am muy ijaasa yi kii am te nangam kii am te nangam kii am te nangam loola rek bu mu ñu ci yitteel ne am naa ci nangami ijaasa wala am naa ci nangami xiraat wala mën naa ci nangam ak di ko wane wu fuñ ne waaye naka suñ borom dong laal te tax koo jóg ak bëgg cee liggéeyal alxuraan boobaa ku ko def rek perte too ci loolu yi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na Sahl ibn Sa'd nee na ba mu génnee fekk na ñu toog di jàngante alxuraan suñ diggante te nee na booba ñi weex ak ñi ñuul ñëpp ñu ngi ci suñ biir arab beeg ajam bi lépp ñu ngi ci suñ biir ñuy jàngalante lam ca teg mooy alhamdulillah man de maa ngi sant yàlla ci lii ma leen gis ndax loolu dong lañ war a sant yàlla nit ñu nekk di jàngalante seen biir diine yàlla ji te diine yàlla ji mi ngi tënku ci téeréem bi mu ne ñii ñëpp ñu ngi ci seen biir waaye nag kitaabullahi mi ngi ci seen biir yéen ñëpp benn ngeen da de booba wa nahnu naqtari'u
ñi ngi jàngalante wa fiina al abyadu wal aswad wa fiina al ajami wal arabi ñun ñëpp ñu ngi ci seen biir di jàngalante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee loolu la wax daal ne jàng leen ko nii ngeen ko war a jànge te sax ci nii ngeen ci saxe ndax ci kanam tuuti kat dana am ñoo xam ne nii danañ ñëw danañ ko jàng njàngin wu jub kocc comme ni nga xamee ne nii kii fett bant yi ni nga xamee ne bant fettam yooyu ni muy jube ak ni mu koy ransalee noo ko ñooña noonu la ñuy jàngee alxuraan ji njàngin wu rafet wu jub wu neex mën nga ko cee boole waaye lañ cey jublu mooy yuqiimuunahu kama yuqawwamul qidah waaye lan ngir lan yataajjalu ajrahu wala yataajjalu hadis bi saa su ma ko gisee rek te fit wi danaan tërë nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñooña la tax ñuy jàng alxuraan ji mooy adduna bii yataajjaluunahu dañuy yàkkamti dañuy def ngir poñetum adduna bi ndax alaajila moom nañ ko suñ borom waxe ci alxuraan rek moom lañ bëgg kalla bal tuhibbuuna alaajila wa tadharuuna al axira gis ngeen mbokk yi nii ñuy sonne ci alxuraan ji ngir rawante ci fii ci adduna damay wax ne buñ ci sonne woon noonu yi ngir rawante ci àllaaxira kon la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Imraan ibn Husayn mën nañoo dem ba danañ ko jege buñ ci àggut mooy saafu xanteeg malaaka yi ndax xam ngeen ne malaaka yi bërëb yu mel nii rek la ñuy wër bërëb yoo xamee ne nii dañ faa toog di jàngalante téereb suñ borom bi ak di ko fàttalante ngir jëmmi yàlla buñ demee daal di nettali suñ borom tabaraka wa taala te fekk suñ borom xamoon na kon li ñuy doj ngir yàlla rikk waaye li ñuy doj ci xale yi ngir ñu mën a raw fuñ man di dem fii ci àdduna bañ di ñu ci coow ci rawante goog yi nañ ko rawantee noonu ci àllaaxira gi ci def ko ci gone yi waaye nag ngir yar leen ci maanawiyan nañ leen ci yaru maanawiyan te bañ leen ci yar maddiyan bi nag fi mu ne nii da cee dugg lool mooy matière bi bëgg àdduna gi ba ña ci bari sax ñi lay jàngaloo dañ la koy wax damay ñëw jàngal sama doon ngir bëgg mu bokk ci nangam ngir bëgg mu raw ci nangam wala bëgg mu jël ci nangam ndax loolu da ngay dajeeg moom lu bari daanaka at mu ne am ñu la koy sàkku kon loolu kooku lu muy jàngaloo alxuraan waaye sëñ daara bi jël ngir loolu nag wala kii sonn ngir loolu sëñ bi nga xëy toog ci mbaarum alxuraan mu tàng lool xale yi wër la di yuuxu ak la ngay jonkonte ñoo ak di dajeeg moom loolu ñi nga xam ne ñooy nekk ci mbaari daara yi xam nañ ko amul dara ci adduna lu ko mën a fay dara lu ko jar lenn dong mooy la ko jar la fa war a tax a toog mooy la fa bàyyi woon mag ña muy def ko ngir jëmmi yàlla dong te kooku am bis bu la fayee nga xamee ne ni kii rek mooy boromuk fay bu ci dara ne wutoon ngir li ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax fii rek daa doy sëkk beneen xadisu abi hurayra radiallahu anhu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xadis bi mi ngi ci sunnane abi daawud ak ci musnadu imam ahmad ak imam maaja ak yooyu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku sàkku xam-xam boo xam ne xam-xam ba la tax ñu war koo sàkku ngir jëmmi yàlla moom nag sàkkoowu ko lu dul ngir poñetum adduna nee na ko def loolu ëllëg doo foon ngelawal ajjana nañ delluwaat ci hadis yooyu xoolaat suñ bopp ñun suñ daara yi laay wax de ñun suñ daara yi waxuma ñeneen ñi def léeg-léeg may waxtaan ak ko dem ne suñ Xaadim wala kenn ne la bu ngeen moytuwul ñi ci biti ñiy def ci daara yi danañ ñu yóbbul ñun suñ daara yi ndax daara yi kat ñu bari ñu ngi ciy financé lu nañu di ko ci def nangu cee sonn lool ñi yàlla dénk alal ak man-man ak wala bu leen dénku sax waaye ña ngay jéem di seeti feneen ñu andi waaye yow miñ koy andil ngir ne dangaa toog ngir foofa saa su ne ñi ngi wax nañ ni andil ñu daara ji ndax dañ fee toog waaye toog fa it ngir jëmmi yàlla jooju ak ngir xamal xale bii diine bu dul loolu ëllëg mbetteel mën naa am de ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg ñett ñi ñuy njëkk a taalal sawara mooy ñett ñi gën a yaakaar fi gën ci rëy jëf gën ci muy borom alxuraan ak ki faatu ci ji toolub xare ba ak ki yoroon alalam di ko dépensé ci yoonu yàlla nee na ñett ñii la ñuy njëkk a taalal jahannama ëllëg yawmal xiyaam te lu ko waraloon dañ ko yoroon dañ ko def ngir poñetum adduna dañ ci doon sonn de ba ñëpp xam bañ leen cay coow waaye ëllëg buñ ñëwee fa kanam suñ borom tabaraka wa taala suñ borom laaj leen ñëpp seere ñu ne kii na ci téeréem bi laa di nekkoon doon ci sonni guddeeg bëccëg keene ca
toolu xare ba gis nga li ci sun borom wax ñooñu keene alalam ci yépp da ko doon financé ci yoonu yàlla wala li ci bari bokk ba nit ñi di ko ca yéem waaye sun borom dane ko loolu nga wax am na waaye li nga wax ne ngir yàlla loola mooy li du dëgg da nga ko doon def ngir nit ñi ne moo mën a jàng wala moo mën a jàngale wala bu dee borom alal ji moo mën a dépensé wala ki doon xeex ngir moo mën a xeex kon nañ bàyyi waat suñ xel bu baax a baax ci loolu ñun sëñ daara yi ak ñi ne ci daara ji dañoo war a jàngaataat suñ bopp bu baax a baax ni ñuy wax xoolante ci ay bët waxante dëgg xoolante ci ay bët waxante dëgg jot na ci ñun sëñ daara yii ñun ñëpp nag laa sama bopp laa ci jiital ña ca biti di def ña ngay def la ñu war a def wala buñ ko defut it yow yaa toog ne da ngaa toog ngir yàlla ak ngir jàngale alxuraan rikk waay bu ko def ngir poñetum adduna lu la ca fekk nag la la jëlal na Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu doon waxoon te jamono ji nga xam ne Hajjaaj ibn Yuusuf ak Abdullah ibn Zubayr radiyallahu anhu ñi ngi ci seen xeex boobu kii di ko jox addiya muy jël kee di ko jox addiya muy jël bañ ko waxee danet man duma leen laaj dara ci seen poñetum adduna waaye nag lu yàlla andi ci wërsëgam duma ko delloo kon ki toog ci daara ji li yàlla andi jëlal waaye nag delloowaat ko ci daara ji Cheikh Ibrahima da koy faral di wax lu bari ki nekk ci yoonu yàlla moom daanaka oto buy dem la rek lu dugg lu ne da ngay sëf yóbbaale waaye doo def ngir bàyyi ko fa kon yàlla nañu suñ borom tabaraka wa taala def ñu bokk ci ña nga xam ne dañuy toog fañ toog di jàngale alquran waaye ngir jëmmi seen borom tabaraka wa taala ak ngir bëgg a jariñ doomi jullit ñi yàlla nañ suñ borom tabaraka wa taala musal ci mbooleem ndog yi yu feeñ ak yu feeñul ne lii lu ci bari ay ndog rekk la ndax iblis moom ab liggéeyam daa bari te daa bari pexe duñu wax ne daa bari doole moom daa bari pexe suñ borom jox ko ko te it du sonn du tàyyi kooku nag bu mënee fexe ba doo def moom da koy fexe soo ko rëccee bay def nag mu fexe caa dugal nduxum yooyu nag yàlla nañ ko suñ borom tabaraka wa taala musal defoon ñu bokk ca ña nga xamee ne nii dañuy toog ak fuñ man di ne di nekk ci yoonam wi ngir jëmmam ja te buñ ko defee it mu nangul leen ko buñ ko nangulee fulandeel leen ko te laqal ñu ko fa yàq eggul wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin noo ngi nuyu mbooloo mi ci assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne ibnu Umar moo ko nettali xeet wi tàmbaleewul sax ci fii may tàmbalee waaye lii may wax da caa bokk moo di man sanaa lakum ma'rufan fa kaafi'uuhu fa in lam tajidu ma tukaafi'uuna fad'u lahu hatta taraw annakum qad kaafa'tumuuhu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak mën a jàngaleem daa wax ne képp koo xam ne daa jëme ci yéen njekk da leen a ji njekk wala loolu lay wax koo xam ne ji na leen njekk na ngeen jéem seen kem kàttan ci jéema xool lu méngoo ak njekk loolee mu leen ji. su ngeen demee ba gis na nag wax dëgg xool ngeen xool gisu leen lenn loo xam ne méngoo na ak njekk loolee mu leen ji kon moom baye boo ngeen dem ca yàlla ñaanal ko fad'u la ñaan ga nag yéen ñi ñaan yéenay dem ba gis ne wax dëgg ñaan ngeen li ma jubloo wax mooy nun dañ fee am ay doom du mën a jenn doom am nañ fii ay doom ñoom ñëpp suñ borom yàlla subhanahu wa taala def ñuy jànge ci suñu Abdou Samad seen baay bi itam di jànge ci suñu Abdou Samad la taxoon nu indi njaboot gi ci ñoom du man dong am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci ron baas bi ak ñeneen ñoo xam ne sax man na am ñëwuñu indi woon fi seeni doom am ci ñoom yaakaar
bu fekkoon ne sëñ Abdou Samad daf doon ñawal suñuy doom kon moom ñaw ba lu mu rëy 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 lu mu yëkkati ko ci ak njëkk xam naa ne du àgg ci 200 000 man de gisaguma ñëw boo xam ne romb na foofu. bu fekkoon dafa nuy tabaxal wax dëgg mën nañ koo fay bay ba gis ne dañ ko wis waaye li mu defal du ñawal sunuy doom du tabaxal nu fu nuy dëkk waaye dafa jël alxuraanul karim mi def ko ci sunu dënni doom loolu nag amul mel ni mbindéef moo ko mën a fay. amul mel ni mbindéef moo xam ne mën naa fay loolu kon ni ñuy def mooy bàyyeekook sunu borom yàlla subhaanahu wa taala ñaan mu nangul ko waaye ñaan mu fayal nu ko. noo ngi wax itam ne wépp xeet woo xam ne bëgg nañoo yëkkati ko jëm ca kanam faw ñu fonk xam-xam te xam-xam alxuraan a ci jiitu. faw ñu fonk xam-xam te xam-xam alxuraan a ci jiitu. wépp xeet woo xam ne dañoo gannaawal xam-xam dañuy gën di jëm ginnaaw rek dañuy gën a des ginnaaw rek. wépp xeet woo xam ne fonkuñu seeni woroomi xam-xam ba tey dañuy gën a jëm ginnaaw rek. loolu nag li ma si jublu mooy kon ñiy jàngale alxuraan du ma ne sëñ Abdou sama dong waaye mboolem ñiy jàngale alxuraan réew mi dañ leen a war a fonk ndax fi ñu wuutu ñépp wax dëgg yàlla day foo xam ne mënuñu ko ñàkk ndax ñoom dañuy tabax doomu aadama jàngalekatu xam-xam day tabax doomu aadama. kon maa ngi wax mbooleem koo xam ne yaa ngi dëkk ak sëñ Abdou Samad fii ci dëkk bi waaye maa ngi wax ak képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu te nekk ci àddina bi di wax ne day ku yàlla jox aw jiwu day ngay gëstu ba gis suuf soo xam ne su baax la war ngaa posewu ci loolu. ñu yàlla jox alal jox na leen aw jiwu bu leen yàlla sa borom bëggee dimbale bëgg a nangu seenu mbay nag da leen xiir ñu jikko foo xam ne fu baax la. te kenn wérante woon ne daara ju ñu jàngee alxuraanul karim foofu moom suuf soo xam ne suuf su nangu mbay la suuf su nangu mbay. ay waay du ma wax dimbale leen sëñ Abdou Samad déedéet du ma wax loolu ndax moom yaakaaru ndimbalam ci doomi aadama yi waaye damay wax nan dimbale suñu bopp. nanu dimbale suñu bopp borom bi day ca mujjug suuratul xashri wax na fa wax ju daw yaram mooy yéen ñi gëm yàlla ragal leen yàlla te bakkan bu nekk xool bu baax setantal bu baax la muy jiitalal boppam ëllëg. foofu sax waxut maa tuqaddimu li gadin maa qaddamat la wax. daanaka yëf yi agsi na ba àggal daanaka yëf yi nee na xaat iqtaraba linnaasi xisaabuhum iqtarabati saa ndax nit ñi bis penc ni ñu koy gisee moo demewut noonu. kenn ku ne sa bis penc mooy sa génn àddina rek kenn ku génn àddina ku nekk sa bis penc taxaw na te li dox sa digganteeg nga génn àddina xamoo ko. man su fekkoon ne bi ma juddoo dañ maa jox ab contour boo xam ne dañ kaa def téeméeri at bis bu jàll bu nekk mu manqué bis bu jàll bu nekk mu manqué kon moom jàpp naa ne nii may doxee ci àddina dana wàññeeku ndax su ma demee ba gis ne fukki at a ci des moom danaa wàññi may def. waaye ñun dañoo yorutub contour boo xam ne at yi ñu war a dund ci la nekk dañu ko joxut nun dañuy dem rek dañuy dem di dem rek. te man daf maa xaw a jaaxal ku dem ba yàgg man de am naa juróom-ñaar fukki at man xam nga li ngay wax lu mu doon da nga am juróom-ñaar fukki at war na koo ñàkk loolu sax ab laaj la maa ngi koy laaj ki toog ba yàgg man de maa ngi juróom-ñaar fukki at am li nga am lu mu doon est-ce que ñàkkoo ko est-ce que waaye xam na nit ñi dañoo ragal damaa ñàkk toog ba yàgg man de ñàkk naa juróom-ñaar fukki at loolu dégguma kenn koy wax te wallaay ñàkk nga ko ndax du dellu suwaat de kon li nu desee kus néew ci àddina yàlla na nu yàlla dimbale ñu jeexal ko ci lu baax. daara jii day daara la joo xam ne ëllëg maa ngi yaakaar ne dana am lu ca yàlla def wóoruma nag dama ko yaakaar ci yàlla rek ndax fépp foo xam ne ni dafa nekk di liggéeyal yàlla rek te kooju ko raxu ko yàlla daa bari kóllëre te yàlla daa seede lépp. waaw te mujjug sóoratu Fussilat ndax nekku fa
awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid ndax loolu néew fa waaw yawma yab'athuhum allahu jami'a fa yunabbi'uhum bima amilu ahsaahu allahu wa nasuhu lu tëj laay jooju wallahu ajo la ilaha illallah la ilaha illallah wallahu ala kulli shay'in shahid loolu garaaw la maam Khadim mi doon na ma wax benn bis naan ma qad ya'lamu ma antum alayhi lu doy waar la ma ne ko wax nga dëgg de dañ ko miin dong waaye lu doy waar la qad ya'lamu ma antum alayhi lu doy waar la nun nag kiimaani yàlla yi daa bari ci sun bët ba sax gisatuñ ko muy kiimtaan xoolal alxuraan mii ni mu réyee ak ni màgge ñu ngi koy jàng fii waaye léeg-léeg du yàqal nit sax mu yor portable am du yàqal sax nit léeg-léeg muy jàmmante ba fàtte ne alxuraan dañ ko war a diglu wallahi kiimaani yàlla yi dañ koo miin a miin ba nga xam ne su ma toogoon tey naan leen kiimaan gu rëy rëy mi ngi waaj a ñëw kenn ko ne day defe ne bokkut a guddi waxuma guddi wa ayatul lahumul laylu wa min ayatihi laylu wan nahar boo toogoon nag nit ñi naan kiimaan gu rëy gi waaj a ñëw nag dañuy defe ne dañuy wax waxu guddi kiimaan gu rëy jàll na dem na duñ jàpp ne maanaam guddi gi la duñ ko jàpp wa inna kathiran min annaasi an ayatina la gaafiluun yal nañu yàlla musal ci xafla yal nañu yàlla musal ci xafla mooy yëgadi rek yëgadi rek mooy loo waroon a yëg te yëgoo ko war a yëg yàlla yëgoo ko yëg ne dangaa war a jëm ci bàmmeel yi yëgoo ko yëg ne bis penc nga ñëw yëgoo ko loolu mooy ak yëgadi gi gën a rëy ci àddina looloo tax a jug alxuraan daa ñëw ngir dindi sunu yëgadi maa nga yaasin li tundira qawman ma undira abaahum lu ci dog ulaika alladina tabaa allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absaarihim lu ci dog waaw góor a waay gaa yooyu ñoo sàggan gaa yooyu ñoo yëgadi naa demaat ca laaraaf ngeen bu jeexee yow xaj na jeex de xam nga téere bi noonu la bindoo waaw téere bi bindoo noonu de wa laqad dara'naa li jahannama kathiiran min al jinni wal ins ñooñu lahum qulubun laa yafqahuuna bihaa wa lahum a'yunun laa yubsiruuna bihaa wa lahum aadaanun laa yasma'uuna bihaa ulaa'ika kal an'aam lu ko tëj gis nga boo bëggee génn foofu nag danaan la wadkur rabbaka fi nafsika tadarru'an wa xiifatan wa duuna aljahri min alqawli bilghudwi wal aasaal ji dog yàlla nañu yàlla musal foofu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu